jox fukki junni. man ma laal fukki junni man. fukki junni laa lay jox. te yëf yi nekk téeméeri junni. waaw comme wóor na yàlla yow nag Fall yow nag ban da lay nekk ba léegi nag tey nga mën na reconnaître yow. kon de tey laa lay reconnaître yow. tey nga xam ne man moi je suis kii yow. tu es quoi. waaw allez-y. tu es quoi. allez-y. waaw léegi woowal waa ji léegi woowal waa ji. woowal waa ji. waa ji li ma koy woowee moom moo wax dinañu woo. waaw mais père yéen téeméeri junni yéen seen téeméeri junni yi lan la. booy quarantaine kuulal rek yow. non laaj ko Fall laaj ko Fall. soo leen newu ci. waaw léegi woowal waa ji woo ko. waa ji nañ ko xaar mu wooñu. non déedéet boobu rek temps bi dafa yàgg. envoyé moom gaaw na ndax li nga def fii léegi bu dee moom noonu la war a def comme xaalis war naa ñëw. mais somme bi mu war a def moo gën a bëri chiffre yi ñoo gën a bëri. chiffre noo gën a bëri mu jël temps parce que 500000 la man 20000 rek laa ko yónnee. waaw mais ngir yàlla man 500000 mënu leen maa wax nan la demee. Fall wool kii woo ko rek yow quarantaine bi defal nànk rek Fall l'affaire dafay jéem a teg xel quoi. boîte vocale. lan. dem na boîte vocale. gëwuma loolu. lu tax gëmoo loolu. Fall yow kii bu ñu xoolee ba xool kii sa mbokk baal ma wax la da nga kaa woo démb xam naa noo ko tey bu ma toogee ak mbaay jéem ñoo woo jéem ma tege yow dil ma envoyé la 20000 lu du yombee noonu xaw ma sa jël bi nga ko envoyé xaw ma boo demee sa kooku noonu nga ko envoyé waaye ki sëy dinaa ma xam ne di nga ma jox samay 20000 di nga ko indi léegi. waaw mais Père Mbaye man damaa xam yow xaalis bi ngeen problème li ngeen di coow lan la quoi. yow balaa ngaa gën a mën a coow rek xaalis dugg suñu diggante ma ak yow. balaa ngaa gën a mën a coow rek xaalis dugg sama diggante ak yow. nga jaar si jikkoy goree di ji. quarantaine daa am benn appel bu ñu fi recevoir léegi kooku mu ne ndax yéen a yor poulailler bi ñun moo ko Fall noonu communiqué mu ne ko waaw léegi mu ne ko da ngeen a gagné 500000 si xéwalu korité léegi da ngeen may envoyé 20000 man a Fall na si génnee 20000 si 500000 yi xam man jox naa ko idée de mu ne ma déedéet dañ ko envoyé rek mu envoyé ko kii xaalis ñëwagul barke ci noonu. xaalis bi de yónnee naa ko dem na li def nañ ko teg ci loxoy yàlla. waaw yàlla. su ma leen waxee benn affaire di ngeen ko gëm. waaw bu dee dëgg la. yow ngeen xam ne yéen dégg ngeen yaasal jalaali. yéen wombi nañ leen diw nañ leen muus bi ba ngeen niin bat. yaa mën a fen. waaw bu dee damaa mën a fen dina leer yéen dañ leen a nax. kan lañ nax. yéen ci seen bopp lañ nax yéen ba ngeen nekkee ci Dakar ba léegi mun leen a nekk ay nante ngeen jël seen 20000 di ko envoyé noonu ñu leen di arnaque noonu. lan arnaque. bu yeboo ngeen xam ne du ngeen laal téeméeri junni ñàkk ngeen seen i 20000 francs. ngeen sant yàlla dool ci nag ba mu doonee 20000. du ngeen envoyé 20000. loolu léegi affaire kay 10 000 lay mujj doon ndax Fall dafa may jox samay 10 000. kan man loolu yéen a koy gérer de. danga may Fall da nga may jox sama ñaar junni yow nga ñàkk say ñaar junni. barki man Fall man reetaanu ma de danga may jox samay ñaar junni fara force. non xam nga lan laay de. dóor yi ma la dóor ci kër gi. kan ma Fall maa la nar ñuus nag bay baara may mu rek bër sa kaw nag ñuus na bay baara may mu rek bër sa kaw laay def. jox ma samay ñaar junni. Père Mbaye. waaw soo amee fulla say 10 000 da nga koy jot. parce que man xam naa ni kaa yooyu boo ci duggee rek dañ lay duggal. defal nii xoolal defal nii moom rek. xaaral ma andi la birig yi taxaw leen rek yow am nga birig yow itam xoolal yow itam am nga birig su jëlee birig nga jël birig su yoree daal nga jël daal yaa ngi daal mi ngi daal mais mbaxana yaa ngi mbaxana kenn ëppalewul sa morom dara. yow de Mbaye tey laa la mën a bay jaabiraa sa kaw yow. waaw booy quarantaine génn ci de yow sëy laa nekk yow. te balaa ngaa mën a jaay ba ji koy jaam rek xaalis dox sama diggante ak yow. wuy ma déedéet bu la àndal xaaral rek dama lay sifle kat. Faale. dafa nànk rek jox ma sama 10 000 francs. yoruma 10 000. Fall arnaque nañ ko. nga ne arnaque nañ ko. yaa ma arnaque man kenn arnaque ko ma yow yaa ma arnaque. arnaque bee ñu affaire boole nga may jéem a jaay. Faale yow laay wax bi moo gën a gaaw. nga fet ci bii. quarantaine yow mën ngaa ba teg ko ci bii. bii ni ko rayax. lu kaaram nag yow jëli sa xarab. xaaral lu kaaram ngeen coppet fii nii indi ko teg ko sama loxo. Mbaye wul ma. attention. Père Mbaye. Père Mbaye. Mbaye. jaajëf waay. wuy ma. sama 10 000. sama 10 000. Mbaye. woo sa mbokk bi nga ne ko mu jox ma sama 10 000. amul suuf jëlal xeer riital ko. sama 10 000. riital xeer ko. waroon naa jéem taxaw. topp ko bilaay da lay yoxal. jéem taxaw da nga jéem sari. da lay yoxal topp ko. non xaalis jërëm boobu la ko envoyé. wuy ma. bilaay da lay yoxal toogal foofu rek. jël bi laa fi xaar moom jël bi laay xaar bu mu dugg si gaal jël bi laa fi xaar mu dugg si gaal
xam mi jéem a tegalu naan dama lay diw ay bër mar dama lay diw bër mar di mar yi kay mar moo tax mu envoyé kay mi koy mar wuyu ma xam dugg may la ndox soxla naa ko rek mar may la ndox kenn du ko yëg man ak yow kese lay doon dama lay wëgg waaw bëgg ma sonn naa de